Usmaana bañ noon ko Zunnurayni ñaar la yoroon Seex Abdu yor ñaar gannaaw bàjjen ya Usmaana bu leen tëkkaleeti kenn ak Abdurahmatina haram nak tëkkale mag doomi Soodaana Seex Ibra Faal noon na man abdooma doy abadan maay lamp mooy mees gi Bambaay takk asmaana mboole muridiina buñ xaccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon ñuy atte diiwaana bu Abdu xaccoon te mboolem kuy murid taxawit du tax ñu am jërëjëf cey Abdurahmaana dëggoom baaw na siraatal mustaqima di wey te mus la juyoog ndigal maa wóolu Rahmaana ku dem ba Daarul Xaliimi gis lu ëpp sa xel ku saafanteeg Sëriñ Ndaam Abdu Doogaana kum yar nga jub def murid saadix sa xol du gërëm doo xor-xoral daama def njaccaar fa Rahmaana kum jur la ngay tabe am tawhiid te fonku ndigal way deng soo dee jigéen doo toog di caaxaana. mbokk yu tedd yi ñuy déglu te dañuy seetaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bii ci waxtu bi ci pàkkub alquran bu sell bii di ndaam daaru alimul xabir péncum sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngeen jàkkaarloo ak sang bu sell bii di sëriñ Bachiru Lo xalifa sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu feggoo ak mboolem njabootu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo gépp gis bi rek doy na tegtal ci li tax ñuy woote ak li tax ñuy yëkkati sunu kàddu muy bisub alquran di bisub màggal di bisub ñaan waaye muy ndigal lu bàyyi ko nag si ku sell ki sëriñ Touba sëriñ Muntaxa Mbakke xalifa général kulu murit mi ñépp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mourtada Mbakke xaadimu rasul waaye nag sang bu sell bii ñu jàkkaar lool muy sëriñ Bachiru Lo xalifa sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu feggoo ak njaboot gépp ñu ràññee si sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Mahmoudan waaye ñu ràññee si sëriñ Lamine Lo moom sëriñ Abdou Sey ràññee ci sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Ousseynou Lo waaye nag ñu feggoo ak sëriñ Mourtada Lo moom sëriñ Lamine Lo di adjoint au maire bu Touba Mbakke ak njaboot gépp bisub sëriñ Ndaam Abdourahman Lo di bisub alquran di bisub jurit yépp di bisub taalibe yi kañ la war a doon aljuma fukki fan ak benn ci weeru juillet 2025 yemoo ak 15 muharram fukki fan ak juróom ci aw tamxarit fii ci ndaam daaru alimul xabir sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jëriñ na la ci liggéeyal gi mu liggéeyal sëriñ Tuubaa ci alquran tax sëriñ bi di ko yëgal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn looloo waral tey ñu teew ci kanamam ñu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi danañ jëkk a jébbal kàddu gi sëriñ Saalihu Lo moom sëriñ Cheikh Lo mu ubbi woote bi ci alquranu karim ndax sëriñ Ndaam Abdourahman Lo léppam alquran la woon bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Fallou Lo mu yëkkati kàddoom ci turu mbokk yi bu ñu àggalee sëriñ Modou Diagne yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi sëriñ Dame Gueye woo administration bi sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Ousseynou Lo nag wax ci turu sëriñ Bachiru Lo xalifa sëriñ Ndaam Abdourahman Lo kon ñun ñëpp ñu maasee déglu alquranul karim ji nga xamee ni sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci la doon liggéey guddi ak bëccëg ci kàdduk sëriñ Saalihu Lo moom sëriñ Cheikh Lo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci turu ak ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir Lo mii nga xam ne moo fi toogaayu sëñ Ndaam Abdourahman ci niñ ko waxee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général des mourides ñu ci turu mbokk yi ñuy woote ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Ndaam Abdourahman ci wàllu yépp xanaa sax mën nañ ko tuddee ak fàttali ndax di woo koo bokk ku bokk ko loolu ak fàttali la kon ñi nga xam ne ñoom lañ ñi nga xam ne ñoo njabootu sëñ Ndaam Abdourahman ci njiitu Cheikh Mouhamadou Bachir ak mboolem njaboot gu góor gi ak gu jigéen yépp ñoom maase di woote ci bis bii nga xam ne bis la bu rëy fi ñoom bis bu mag fi ñoom te mooy dikku Seexul Xadim ci barab bii de Daaru Alimul Xabir ndax sëñ Ndaam koo ko xam ku ne xam ne amul lu du sëriñ bi woote boobu nag ñu ngi ci woo mbokk yépp mbokk yi nag suñuy ci tuddee lenn rek lañ mën a yóbbaale ñëpp ñu ngi cay tudd ñu mel ne ki njabootu soxna Farimata Lo mi nga xam ne mook sëñ Ndaam Abdourahman ñoo bokk lépp njabootu gépp ak nu ca noo ca bokkee rek sëriñ bi mi ngi la ci woo waaye itam di ca woo njabootu soxna Assa Njaay Lo moom itam mook sëñ Ndaam Abdourahman ñoo bokk lépp ña nga cee woo njaboot gépp ak nu ñu ca mën a bokkee di ci woo itam mbokki cekkeen Tayba ak mboolem waa xur wi ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen ci woo ndax ñoo bokk bis bi di ci woo itam mbokki mbaakol mbokki njaxate ndax ñii ma tudd daanaka gi kenn génn ci sëñ Ndaam Abdourahman di ci woo it mbokki ndaam mboolem koo xam ne dafa sëtoo ci mam Ndaam Isa moo xam mu sëtoo ci Masaaru Ndaam wala mu sëtoo ci Omaru Ndaam ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen woo ci bis bi wala sax mi ngi leen di fàttale bis bi xam ne te xam ne ñoo ko bokk kon daal képp koo xam ne mbokk la sëriñ bi ak mbokk yi ñu ngi lay fàttali bis bi ñu ànd ko dundal ko ñi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee kon kaddu gi nga xam ne mooy tukkee ci mbokk yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Bachir Lo kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Bachir Lo di ko ñaanal gudd fan ak wér ak yàgg ak yàggale di ko ñaanal mboolem kilifaam yépp ak mboolem njabootu boppam gi yépp di fàttali bokki taalibe yépp bis bi nga xamante ne bi amuñu lu dul moom muy fukki fan ak juróom ci weeru tam xarit di ko fàttali bokk yépp di ci woo mbooleem koo xamante ne bi mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah di ci woo képp koo xamante ne bi wax na aslamtu nafsi rawatina ñooñu nga xam ne ñoo wax aslamtu nafsi ndax sëñ Ndaam Abdourahman Lo de kenn képp koo xamante ne bi wax nga aslamtu nafsi ameel nga ko bor boo xam ne doo ko mën a fay ba mat waaye danga cay dawal rek su ko defee nag képp koo xamante ne bi yàlla dogal na nga mën koo ñëw ànd ak ñun sëriñ bi nee na ñu ngi la ciy woo képp koo xamante ne bi ay yitte tënk na la ba mënuloo ñëw fa nga toll loo man ci salaatu ala nabi ak jàng alxuraan ak jàng xasida nga def ko te yéene yool bi sëñ Ndaam Abdourahman Lo dawal ko ci bor bi nga xamante ne bi dox na seen diggante di woo mboolem bokk yi nga daayira yi nga xamante ne bi ñi ngi nekk diggante Touba ak Mbàkke rawatina daayira Boberel ci daayira bi ñuy wax Nuuru Daarayni ci njiital Serigne Xasan Mbay ak Mafatihul Bisri ci njiital Serigne Saaliwu Nger
di fàttali bokk yi nga xamante ni bii ñoo bokk dëkk bi rawatina nag daaira taxawu ndaam loolu moom dañ leen koy fàttali ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax yaatal gan ñi mboolem loo xamante ne bii mën na fee defar ñu taxawu ko ba lépp sotti insha allahu rabbi di wax mboolem daayira yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir kër yi taxawaay yi war ci kër yi rek moo war ci kër gi ñu bu àndat liggéey kër gi ba mel ni mu war a mel bu su ko defee kenn ku nekk dellu ci sa kër bopp nga xamante ne bii mooy sab cër nga defar ko ba mel ni mu war a mel moom itam te it ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne bis bi nga xamante ne bi moom la ñu woote tey jii muy fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit ñaari ñi ko seq muy sëñ bu mag bi ak sëñ Daam Abdourahmane Lo maanaam lenn ni caaxaan ñoom dañ caa dañ ba set wicc dara caaxaan nekkuñu ci woon ñun ñi nga xamante ne bi ñooy woote bis bi ñu góorgóorlu ba dara caaxaan buñ ko gis ci noonu ñuy wisiit ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax comme noonu ko sëñ Moussa di waxee rek Cheikh Abdourahmane way am ful la mus la rax musul di noppalu mbaa muy toog di waxtaana dëggoom ba aw na siraatal mustaqim ma di wéy te mus la juuyoog ndigal maa wóolu rahmaana. mbokki jullit yi fi teew ak ñii ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Basiiru Lo xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo tey ñaan yàlla mu yàggal ko fi mu ànd ak wér te li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi nu ànd koog moom liggéey ko nam ko bëggee lii may yëkkati nag ci kàddoom laa koy yëkkati di leen yëgal bis boo xam ne bii bis bu mu fonk la bis boo xamee ne bii amuñu lu may moom ngir bis bi day bis boo xam ne bii kenn ku nekk war na ko mën a taxawal boppam kon nag ñu di ko yëgal képp koo xam ne kii war nga koo yëg di ko tàmbalee ci président de la république ak premier ministre ak ministère de l'intérieur mi yor kaaraanga gi te ñu di leen ci sant di leen ci ñaan ñu dolli ci kaaraanga ci réew mi ak bis bi di ko yëgal itam gouverneur de la région de Diourbel ak monsieur le préfet bu Mbacké ak sous-préfet Ndaam ak maire de Touba ak képp koo xam ne kii yaa ngi nokk chef du village ci Touba maa ngi leen koy yëgal ci turu sëriñ Basiiru Lo tey ñaan yàlla nu egg ci ak jàmm te ni ñu ko defee ni ñu ko bëggee ni ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam ci turu sëriñ Basiiru Lo ak turu njabootuk Cheikh Abdourahmane Lo gépp te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér li mu yéenee liggéey ci yoonu lislaam yéene koo liggéey ci yoonu maamam bi suñ boroom may ko wér ak gudd fan ba mu def ko na mu ko bëggee te ànd kook noonu sëriñ Basiiru ak njaboot gi mooy woote lam daa woote mooy bisub màggaluk ndaam mu di ci woo njabootuk sëriñ Touba gépp bàyyiwut kenn di ci woo bokki sëriñ Touba yépp bàyyiwut kenn di ci woo seexi sëriñ Touba yépp bàyyiwut kenn di woo taalibe yi sëriñ Touba yépp ak fu ñu mën a ne bàyyiwut kenn sëriñ bi nee na dafa am ñoo xam ne suñ boroom la leen a booleek moom yëf yi te mënuñ leen a ñàkk a tudd ci seeni tur moo tax mu wax ne ñor gum ko ñor ngir ànd kook ñoom ngir ñoo ko bokk moo tax mu wax ne ñii ñoom mënuñ sulee ñàkk a tudd muy sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada buñ ko tuddee dana yóbbaale njabootuk soxna Ramaloo gépp moom Cheikh Abdourahmane di ca teg sëriñ Cheikh Bombali Mbakke moom sëriñ Mbakke Madina bu ko tuddee dana yóbbaale njabootuk soxna Amintaloo gépp moom sëñ Ndaam Abdourahmane di ca teg sëriñ Mbakke moom sëñ Abdou Xuddoos moom soxna Fatloo bu ko tuddee dana yóbbaale njaboot gépp di ca teg sëriñ Alaaji Mbakke moom sëriñ Abdou Xari bu ko tuddee dana yóbbaale njabootuk soxna Xariloo gépp di ca teg sëriñ Cheikh Ngaye Mbakke bu ak njabootuk soxna Roqee gépp moom sëñ Ndaam Abdourahmane di ca teg itam soxna Muslim Mbakke moom sëñ Abdou borom dër bi mu yóbbaale njabootuk soxna Bintuloo gépp
di ca teg itam sëriñ Mahmoudan Mbakke moom sëriñ Souhaïbou Mbakke moom soxna Boussolo moom sëñ Daam Abdourahmane bu na yóbbaale njaboot gépp di ca teg itam sëriñ Fàllu Mbakke moom sëñ Mam Mor Say moom soxna Say Mbóoriñ Ka moom sëñ Daam Abdourahmane Lo di ca teg itam sëriñ Alhaaji Touré moom soxna Muhsinatu Lo mu yóbbaale njabootu ga fa nekk yépp di ca teg itam sëriñ Basiiru Lo mu yóbbaale njabootu soxna Naara Lo gépp di ca teg itam Baay Sëriñ Lo mu yóbbaale njabootu soxna Ndaama Lo gépp kon bokk yooyu mu bokkal màggal gi waaw di ca teg itam soxna Baay Ndaam Faal mu yóbbaale njabootu soxna Astu Lo di ca teg itam soxna Ndey Mbàkke moom soxna Daba Basiiru mu yóbbaale njabootu soxna Mariama Lo yépp kon dafa mel ni njaboot googu la séqal bis bi ak mboolem mbokk yi ni ko sëñ Mor Talla Fall waxe léegi sëriñ bi di wax ne ñoo ñii la bokkal bis bi ak taalibe yi mu bokkal bis bi yépp di wax ne itam njaboot wooteeb Seex Abdourahmane Lo yaakaar naa alxuraan moo ca war a jiitu kon mi ngi woo ñooñ alxuraan ñëpp bàyyiwu ca kenn ak fu jullit mën a ne te man alxuraan mi ngi lay sàkku ci bis bi nga jàppale ko ci wàll googu di ca jiital sëñ Xabbaan Mbakke moom Seex Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom la Seex Muhammadul Mustafa teg daara yi ci loxoom di ca tegit madaarisul quraan bi nga xam ne sëñ Xaari Jaxate moo ko jiite ak bi nga xam ne sëriñ Fallu Njaay moo ko jiite te gën noo jege nuy ñaanal ñooñ alxuraan ñëpp di wax ne foofu jullit mën a ne te man ko te man lu cee jàppale noonu la koy ñaan di la ko diis ndax alxuraan bésub Seex Abdourahmane Lo kat yaakaar naa ne alxuraan war na faa bari kon loolu lañ ciy jiital te loolu ñu ci gën a ñor kon mi ngi woo bokk yëpp bàyyiwut kenn di soññit njaboot gi di soññ boppam di soññ njaboot gi ndax amuñ lu dul bis bii rëy na ci nun lool it te yàlla moo nu ko jox nu téye ko bu baax sëriñ bi jiite ko rakkam yëpp topp ci gannaaw taalibe bi yëpp topp ci gannaaw ñu am pas-pasu bis bi jag nu raw lam laa jage noo ngi sant bokk yi ñu ko séqal yëpp ñoo ngi sant bokk yi nga xam ne moom la ko séqal yëpp di sant njaboot ak boppam gi di sant taalibe yi boppam yi ndax da leen a mag dox ci seen kanam waaye lépp lu yittewoo ña nga ca nëpp nañ ci ginnaawam te fëkkataluñ ko mi ngi leen di ñaanal bu baax di soññ taalibe yi it kër goo gis mu jag la fa jag taalibe yaa ko jagal kon nañ bokk jàppoo bokk doon benn te dundali ko ni ko sëriñ bi bëggee lépp tege ci sariya ak sunna ñu dëppoo bëgg-bëggu sëriñ bi di wax ne mi ngi woo ñëpp itam fii it li fi ne njariñul kese la te sëñ Tuubaa ko fi def képp koo xam ne bàyyi koo nga fa nga bàyyi koo ne maa ngi dem Daaru Alim ngir bis ba na nga am loo waaje la ngay waaje mooy raxas sa xol ba mu set nga yiwe lool te wormaal fi nga jëm boo dikkee loo fi soxla da nga ko am keneen ku ñëw weneen ñëwit nag na nga xam ne boo fi ñëwee doo fi jëlee dara ndax li fi nekk sëñ Tuubaa ko fi def te li ci tax a jot mooy ab yar ay teggin worma rafet ci jëf rafet ci wax loolu lay sant ñëpp ndax bëgg na ku fi ñëw jariñ fii it njariñ rek a fi ne ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon Cheikh Abdourahmane Lo ne ko keroog ba may wàcc sa yow muy bis boobu ñuy màggal sunu borom may na ma fukki may ak yaar yett yàlla indi njaareem murid yi di ci xéewlu waaye juróom-yent yëpp a nga ba denc foofa daal di cay teg ne ko foofa Abdou sama pekk nag ci mag ña mooy dencukaay kon nan xam ne fii li fi sëñ bi def ku ne xaj na ci waaye nag ku ci bëgg nag da ngay am noo doxi na sëñ bi nee na ñu fonk ndigal te warmaal dëkk bi ci melokaan ak ci jëfin ak ci waxin sëriñ bi nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp sant na njaboot gi it ñëpp ndax saa bu ne ñu ngi ci gannaawam ndigalam rek la ñuy déglu yàlla na suñu borom maase dimbale teñ fekkewaat ko déwén te tal ko ndax waxtu wii daaw lañ toogoon fii suñu borom dimbale na bañ ñu ko fekke woon fekkewaat nañ ko noo ngi ñaan sëriñ Tuubaa ak Cheikh Abdourahmane yàlla nañ ko fekkewaat déwén te tal ko te sëriñ bi yàgg fi lool te wér ak rakkam yi ak njaboot gi ak taalibe yëpp ak bépp jullit jërë ngeen jëf asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Moustapha Lo kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu fukki fan ak juróom ci weeru muharram yemoo ak aljuma fukki fan ak benn ci weeru juillet 2025 fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir
xam ngeen ni buñ nee suba la nag buñ demee ba 17h dinañ si amal plateau bu am solo jataay booboo tem at mu jot dañu koy darajaale kenn ci mag ñi àndan ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ren nag ñu tànn Serigne Jibril Gassama ñëpp xam taxawaayam ci wetu Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne bi nag nee na bis bi ma ngi ciy soññi mbooleem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew bàyyiwul benn taalibe waaye di ci soññi bu baaxatem maire bu Touba Mbacké ak maire bu Kayal ak maire bu Mbacké Bawal di ko teg nag ci loxob Serigne Mourtada Lo mi nga xamee ni adjoint au maire la waaye di ko yëgale itam mboolem délégué de quartier yépp mboolem chef de village yi ak mboolem daayira yi président conseil départemental ñi yore wàllu sécurité santé ak organe de presse yi bàyyiwul kenn programme bis bi bu ñu xëyee jàng alquranu karim la ndax ku wax bisub Serigne Dame Abdourahmane Lo faw nga wax alquranu karim bu ñu ko dee jàng nag ba digg bëccëg pa fi ñu waree xatmu fi la sëñ bii ñëwee teewee xatmu bi waxtaan ak mbooloo mi ñu wéyal màggal gi ci wàllu bernde ak ziar ak jàng xasida ba tàkkusaan sëriñ bi yeewi mbooloo mi sëriñ bi ma ngi sant ñëpp ma ngi gërëm ñëpp ma ngi séntu ñëpp ma ngi ñaan képp ku ci teew yàlla faj sa aajo si barkeb sëriñ Dame Abdourahmane Lo barkeb xaadimu rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala